naa ne bu ñu defee analyse pertinente ñi nga xam ne depuis 2012 à nos jours muy fukki at ak ñaar ci ren ñu ngi topp ci parti bi di gàngari leen lu nekk ñu dig leen ko ñu bañ leen lu nekk ñu wan leen ko ci xeetu teraanga ñu bañ amuñu woon benn bis lu le 25 février 2024 ñu yaakaar ñu tas suñu yaakaar ci loo xam ne teggul ci dëgg teggul ci yoon ne Karim Wade du bokk ñun ñu taxaw jaayanteeg yàlla ngir seen jëmm xuloon ngir seen jëmm nga xam ne keroog assemblée nationale mënoon nañoo gaañu wala ñu bañ a génne waale bakkan yàlla miy suturaal jaam nag moo nu suturaal ba nu génn ci alhamdulilahi rabbil alamin ak seeni ñaan ñu ne nag parti bi bu demul élection 2024 25 février 2024 su parti bi bokkul bu PDS bokkul Karim Wade bokkul mais ñun parti bi tas na déjà am na ñoo xam ne bi affaire bi amee rek commencé nañ di campagne pour ay candidats jot nañ audio yi kon nga xam ne ñooñu ak ñi mel ne ñoom xalaatuñ fi woon a toog dañuy dem tey nag day doon dëgg nag ndax dafa metti fukki at ak ñaar nga toog di xeex benn mbir ba mbir mi ñëw bañ ne jàpp nga ba nga ne téye nga ci sab loxo ñu la mbir mi nga téye ci sa loxo foqar ci nañ ko bokkatoo nga bëgg fee toogaat yeneen fukki at nag ndax président bu fi falu feeg fukki at doo joxe sa pouvoir da nga ciy taxaw waa nga muy ñaar fukki at ak ñaar yoo xam ne yii yaa ngi ci coono yaa ngi ci fitna yaa ngi ci ñàkk yaa ngi ci coono yaa ngi ci bëgg Ablaye Wade nga toog ko nag ba ñuy defate élection xama 2000 lan wax dëgg yàlla loolu tamit dafay metti 2030 nangam day metti ñu ne li ñu war a def mooy nañ def enquête commission d'enquête parlementaire ndax fekk na booba am na yu fi génn yu ñu yëg te audio yi mu ngi ci am lu muy leeral bi ci gën a fës rek Karim Wade ministre de l'intérieur bu Paris ak premier ministre bu Paris ñoo def décret ne Karim Wade dootul sénégalais dootul français sénégalais la ñu ne il faut que mu am 6 mois waaw bu ñu defoon moom te bi ñu war a def examen élection yi moom ci 4 mois la toll ndax octobre la ko déposé octobre novembre décembre janvier 4 mois te nee nañ obligatoirement 6 mois la war a doon waaw kon ñun bu ñu pertee bañ a bokk kon ñun fan la ñu jëm il faut que parti bi ñu def ci ay pexe pour ñu reporter élection yi suñu reporter élection yi ba pare Karim Wade balaa boobu mars au plus tard dana nekk dans la légalité kenn dootu wax ne 6 mois yi matul te bu boobaa nag gannaaw am na caution am na parrainage yu député am na nationalité sénégalaise am ku ko mën a tee bokk ci élection yi li ci des nag ñu teg ko ci loxoy yàlla nag ñaan yàlla may nu ci ndam APR gi ñuy wax nun buñ doon jaay suñu bopp duñ yegg si fii ñi bëggoon a jaay seen bopp ñi bëggoon a dem nañ bu yàgg te dara empêché wuñu woon yéen ñooñu ngeen dem waxuma ak ñun kenn ku nekk bu la neexoon dem sa ngor moo la fi ba waaw léegi ñoom am nañ seen problème ndax ni ma jànge seen waxtaan ak ni ma dégg seen wax te wax nañ ko ñëpp di ko dégg wax nañ ko commission wax nañ ko plénière nee na ñoom Macky Sall moo leen booleeg Amadou Ba mooy seen candidat te Amadou Ba bu demee élection ku mënti jàkkaar lool bëgg bëre bañ bëre day Amadou Ba day gagné waaye nag comme que taqal nañ ko ndax ñun ñoo taqal Amadou Ba mu ngi sunu rapport yi ne lu fi njiit njaagate mooy njaag awale ko ci Thierno Alassane Sall ñu ne comme que taqal nañ ko ci corruption tudd ay tur Cheikh Ndiaye ak Cheikh Tidiane Koulibaly léegi ñoom seen leader dañ koy fóot ba mu set wecc mu set mbaa mu taq ndaxte amuñ droit di ko accuser te teguñu ko ci preuve yu leer ndax bëgguñu ëllëg seen waajooju bis bu gañee ñu naan ko président corrupteur wala président buy tappale wala nangam waa ñun lii moonu booleeg ñoom 83 la ñun 25 lañu sun 25 mënu la tax ñu dàq sa élection sun 25 mën ta tax Karim Wade doon candidat ñun sun objectif principal mooy nañ fexe rek élection yi ñu dàq ko bu ñu ko dàqee Karim Wade bokk bu ñu ko deful parti bi tas suñu coono ñun ñëpp day réer surtout yéen ñëpp muñ ngeen dee ngeen sonn ngeen damm ngeen tàyyi ngeen mais Abdoulaye Wade jaral na leen doomam jaral na leen waaw candidat nag bu demul élection demu ko 2012 demu ko 2024 kon fan lañ jëm nu bëgg fee toogaat yeneen 10 ans wala yeneen 12 ans di xaar lii mooy sunu tànk nii la demee 1 franc 50 centimes kenn ci ñun jëlu ko am na ñu naan jox nañ ñu 300 millions c'est pas vrai c'est des mensonges xam nga bu fekkoon ne sax am na ñoo xam ne ña nekk ca lànga la ñuy wax man intéressé wu ma mais ñi bokkal nag parti ci boppam
comprendre wuñ ne ñun dañoo bëggoon suñu candidat bokk moo tax ñu fexe bañ xeex bañ reporter élection yi pour ay nationalité mën a légal ak pour mën a bokk élection yi di ñu dëkkal nag yeneen dëkk day metti nag wax dëgg yàlla day metti dañuy woo di nu saaga dañuy woo naan di ngeen dee seeni doom danañ dee di ngeen am ràmm da ngeen cardiaque da ngeen lu ne leen ñuy wax et c'est pas ça ñun li ñu xeex ak li ñu daj ak li ñu dégg ñun ak li ñu doon xaar ku ko xamoon daga ñu naan jërë ngeen ak jëf jaaraam ak jaraw lak foog naa objectif ñun bi ñu doon viser atteindre nañ ko mars au plus tard Karim Wade dana am légalité renonciation à sa nationalité française loolu lañ doon xeex xanaa nag bu élection yi jotee ba issue ba bu jot date bi ñu tànn bu jotee waaw Karim Wade bu ñëwee indi nationalité am Karim Wade ñëw indi caution Karim Wade ñëw indi parrainage am waaye dama ne xanaa kenn ko ne doo bokk nag ci élection yi bu boobaa nag ñu xam ne dañoo bëggul mu bokk ñu xam ne loolu lañ ñu ba ko nag parce que man ak ñëpp ak yéen ñëpp bi ñu njëkkee génne liste bi ne Karim Wade bokk na ci 21 candidats yi ñëpp a kontaan wóor na yàlla ñun dañoo xalaatoon ne rek na préparé nag ñëw ñu daal di ànd wër réew mi lii la ñëpp defoon ci seen bopp billahi wallahi taalaay barke kasu rajab gi fi ma tëdd bi ñu waxee ne recalé nañ ko 20 la Karim Wade génn na ci damaa wopp sama lal bii damaa wopp fi lañ ma fekk